sëriñ bi wax ni faslun li ab dog la nag fii ahwaalil janna si mbiri àjjana waru wee netti leef na anna ulal jinaani ndaka àjjana yi njëkk min lu'li in mi ngi bawikoo si wurusu lu'lin abyad bu weex way xaalu def na ko wax laha ñeel na daaru salaam mooy daaru salaam kon mooy àjjana gi nit ki njëkk a jaar buy dugg àjjana mooy daaru salaam nag lu bàyyi si xel mooy dëkk bi nga xamante ni Serigne Touba moom la njëkk a moomal boppam ci kaw suuf mooy dëkk bi nga xamante ni ba mu ko doon sanc la taxoon mu sanc ko mooy wéetal yàlla waaye jaamu yàlla mooy dëkk bi nga xamante ni si la njëkk a tagge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a wéet ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dëkk bi nga xamante ni sa la njëkk a nodde waaye sa la njëkk a rëdde maanaam jumaa dëkk boobu nag moom la ñuy wax Daaru Salaam muy dëkk boo xamante ni sëriñ bi fonkoon na ko lool ndax ba mu say ñëw lu taxoon mu ñëw fa maanaam mooy fu mu mën a wéetale yàlla waaye nag dëkk la boo xamante ni kenn mosu fa mooy yàlla suuf sax moo tax sëriñ bi moom si jëm boppam sanc ko sancee tamit wax dëgg yàlla def fa ab diir dafa daal di rafaatale rakkam muy Cheikh Sidil Mokhtar muy maam si ante borom dërëm ak ngërëm te ba mu koy jox fukki at ak juróom-ñett la am boole ak juróom-ñeent fukki taalibe ak juróom-ñeent maam si ante boo leen téeméeroon bu yëkkati ñëpp jébbal ko maam si ante ba noppi wël bi di ko jël dëkk ba jox ko maam si ante waaw te booba fukki at ak juróom-ñett la am dëkk boobu nag mooy sëriñ bi li mu dëppe sa àjjana muy tur yi muy Daaru Salaam muy kërug jàmm di kërug mucc tax sëriñ bi wax ni képp ku ñuy toppe ak tooñ duñu la dugal Daaru Salaam kon Daaru Salaam kuñ fa xas dugal mucc nga si ak tooñ munkirin ak nakiir kon àjjana ba sa njëkk mooy Daaru Salaam moom nag ña nga ka tabaxee li ñuy wax wurusu lu'lu maanaam weex wasaniyatuha aji ñaareel seen nag min yaquutatin bokk na si wurusu yaquut ahmar u xonq bu yoxaalu def na ko ahla ñeel ko daarul jalaal mooy daarul jalaal ñaareel bi mooy daarul jalaal yii nag ay tur la yoo xamante ni dafa nekk sa àjjana ndax àjjana juróom-ñett la moom la sëriñ bi di leeral àjjana juróom-ñetti buntu la boo defee nag benn bu su nekk sëriñ bi dafa la koy leeral nee na nag daarul jalaal mi moo topp si Daaru Salaam mooy ñaareel waaye nag ñang ka tabaxe wurusu yaquut bu xonq wasaliso aj ñetteel seen nag min sabar jadin mi ngi tukkee si wurusu sabar jadin ahdar maanaam mooy wu li ñuy wax maanaam mooy werte mu werte bu yoxaalu def na ko xale ñel ko jannatul mawa ay buntam ñanka tabaxe wurusu sabar jadin waaye nag wu werte mooy jannatul mawa warabiatuha ak yi ñeenteel seen nag min marjaanin bokk na si wurusu marjaan asfar moo xamante ni dafa gel mooy dafa puur mooy lu bula waaye xaalu def na ko wax la ñeen ko jannatul xuldi mooy àjjana ji ñuy wax jannatul xuldi kon jannatul xuldi ay maanaam la ko wër ñang ka tabaxare wurusu marjaan wu puur gel am ngeen Jibril alayhi salaatu wasalaam xare Badar bi suñu boroom yonante bi di ñaan suñu boroom ngir suñu boroom maanaam may leen ndam ndax booba julli di jay suñ lan mooy 323 yéefar yi nekk daanaka junni te yonante bi di wax ni kuréel gii bis bu suñu boroom bàyyee ba yéefar yi not leen xam ni kenn dootu ko jaamu si kaw suuf te yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaxiis
ci la ko Abubakar waxoon ne ko suñu borom du delloo sa ñaan nes tuuti mu mel ni lu xaw a gëmmentu rek gëmmu xippi waaw si la daal di nag gise Jibril alayhi salaatu wasalaam mu ñëw mu mel ni ku nekk si action koo xam ne dafa sol li ñuy wax maanaam mooy kaarugu puur ba noppi nag bëñ ji maanaam mel ni lu pënd moo xam ne kii dafa nekk si action booba nag la suñ borom yabal nag Jibril ak mbooleem ñim àndal ñëpp ñu wàcc si ngir dimbali julliti yàlla yi si xeex boobu nga xamante ne moom lañ doon xeex te mu wàcc si lu toll si 5,000 soldaar maanaam ay malaaka waaye malaaka yi nag bu ñuy wàcc di xeexu malaaka waaye dañ doon xeexu maanaam comme doomu aadama yañ ci fekk nañ doon xeex ndax mel na malaaka rek xajul maanaam xajul si àdduna mel na malaaka rek xajul si àdduna ndax xam ngeen Jibril ba ko suñ borom yabalee te mu mbugal waa xawma luutin woow nga xamante ni mooy góor gu jigéen yooyu ba ko suñ borom joxe ndigal dafa dóor loxoom rek daal di yëkkati suuf sépp foofu sépp la fa daal di yëkkati mu féete kaw la féete woon kaw mu féete ko suuf la féete woon suuf mu féete ko kaw kon xam nga ni malaaka xajul si doomu aadama moo tax mu wax ni nag jannatul xuldi moom asfar maanaam ma nga am li ñuy wax maanaam mooy du puur maanaam mooy xaw a yoo maanaam bulo wa xaamisuha aji juróom seen nag wa xaamisatuha aji juróomel seen nag min fiddatin ñu ka tabaxi si wurus fidda mooy wurus woo xamante ni bayda dafa weex maanaam mooy wurus woo xam dafa weex wayu xaalu def na ko wala nekk jannatu naim mooy jannatu naim kon jannatu naim ña nga ko maanaam tabaxe wurusu weex wa saadisatuha aji juróom benneel seen nag min sahabin mu ngi tukkee si wurusu ahmar wu xonq waaw jannatun maanaam mooy wax jannatul firdaws wa saadisatuha aji juróom benneel seen min sahabin si wurusu sahab ahmar mu xonq wayu xaalu def na ko la ñu ko jannatul firdawsi mooy ajjanay firdawsi moom ña ngi ko tabaxe di ñuy wax maanaam mooy wurusu ahmar wurusu xonq wa saabiatuha aji juróom ñaareel seen nag min durratin bokk na si wurusu duru bayda bu weex kon ajjana yi nga xamante ni mooy ajjana yi juróom ñaareel sax ña ngi ko tabaxe dañuy sax ñuy wax wurusu bayda wa yuqaalu def na wax la ñeel ko jannatu adnin mooy jannatu adnin wasaamina xam muy aji juróom-ñetteel seen kon jannatu adnin mooy aji juróom-ñaareel seen ña ngi ko tabaxe maanaam wurusu dur waaye nag bu weex aji juróom-ñetteel seen nag min fiddatin ñu ngi ko tabaxe si wurus wu bayda wu weex wa yuxaalu def na ko ala ñel ko daarul xaraar mooy daarul xaraar wa hiya te moom daarul xaraar nag musrafatun moo tiim alal jinaani si mboolem àjjana yëpp kulliha lépp fii nag sëriñ bi dafa def ni mbooleem daarul xaraar moo tiim mboolem àjjana yëpp waaye li ëpp si addis ak leen si borom xam-xam yi daal maanaam jannatul firdawsi lañ andi kon xam naa lu mata seetaat la waaye sëriñ bi lu mu wax rek moom loolu noonu la waaw benn borom xam-xam yi moom yéen dañoo wax ni jannatul firdawsi moo féete kaw waaye fii daal sëriñ bi li mu fi andi mooy daarul xaraar mooy àjjana ji nga xam moo féete kaw mboolem àjjana yëpp moo tiim àjjana yëpp kulliha mu wax ni nag daarul xaraar moom si jëm bopp na wala ñeel na moom daarul xaraar baabaani am na ñaari bunt wa misraani am na ñaari bato misraa min sahabin bato bi nga xamante ne moom la am bu njëkk bi ñi ngi ko defale wurus lépp wa misraa min fidatin am si bato boo xamante ni ñi ngi ko defale maanaam moom tamit dañuy wax xaalis ko ñaari bato moom la buntu daarul xaraar am daarul xaraar nag mooy àjjana ji nga xam moo tiim mboolem àjjana yëpp li sëriñ bi nettali fii waaye am na ñaari buntu yooyu nag
bunt bu su nekk am na bato bu fa bato bi nga xam ne moo ñaari bato yu fa kast ñaari bato yooyu nag benn bi bu njëkk bi ñu ngi ko defale wurus bu ñaareel bi ñu ngi ko defale xaalis wax ne wa kullu misra'in képp bato nag baynahu nekk na si diggante si wa baynal oxra ak diggante bas maanaam buntu ba sa des kama bayna samaa'i wal ard dafa mel ni ki seen diggante dafa mel ni ki diggante asamaan ak suuf xam nga asamaan moom li ngay tiim ni di gis ay niir la rek waaye gisoo asamaan seen diggante ñoom ñaari buntu yooyu toll na ni diggante asamaan ak suuf mu ne wa ama bi naa wax daal seen tabax ba nag fa lam natun li ñuy wax maanaam mooy ab mool la min sahabin bu bàyyi ko si wurus wala natun mool ba nag min fiddatin mi ngi bàyyi ko si li ñuy wax xaalis waaye nag wa tiinuha ban ba nag wa turabuha ak suuf sa al anbar moom lañ ko liggéeyee mooy wurusu anbar wa xasiisuha ñax ma nag a saxfaraan moom lañ liggéeyee ñax ma waaye nag wa xusuuraha pale nag lu'lu ñu ngi ko liggéeyee wurusu lu'lu waaye nag wa xurufaha sàmbur ya nag al yaquut moom lañ ko liggéeyee wa abwaabuha seeni bunt nag al jawaahiru ñu ngi ko maanaam liggéey si wurusu jawhar waaye nag wa taxtaha nekk na seen ron nag ñoom àjjana yooyu ñu la wax anhaarun ay dex wa hiya te moom dex yooyu nag tajri dana dox fi jamii al jinaan si mboolem àjjana yëpp waaw si mboolem àjjana yëpp waaye nag wa am otoha ak seen yàlla nag al lu'lu maanaam mooy ban ba mooy lu'lu lañ ko defere mu ne wa asadu nag gën gaa tar nag ba yaadan dafa weex mina labani mel ni soow gis nga kon wurus woowu dafa weex tàll mel ni soow te moom moo raw soow waaye nag wa ala gën gaa neex nag minal asali mi ngi bàyyi ko si li ñuy wax lem waaw maanaam moo gën a neex lem ba fii nekk na si biir nag moom àjjana yooyu nag nahrul kawsar mooy dexu kawsar mooy mbalka mi nga xamante ni moom la suñ borom bi tabaraka wa taala defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ni ku si naan dootoo marati mukk te na ña say naan nag mooy ñi nga xamante ni dañoo gëmoon yàlla waaye daan ko jaamu te bañ kaa bokkaaleeg dara ñooñu mooy ñi siy naan ëllëg moo tax ne wéy moom nag déeg boobu di kawsara xawdun déeg la nabiyuna muhammadin mooy mbalkam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mbalkam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla dolli tedd nga si moom yonente bi dolli ko woon mu ne fii nekk na si maanaam li ñuy wax maanaam mooy ajjana yooyu nahru ayni tasnim maanaam mooy dexuk bëtub tasnim ba fii nekk na si moom tamit wax dëgg yàlla ajjana yooyu nahru salsabil maanaam mooy dexuk salsabil moom si jëm boppam tamit maanaam ma nga fa wa asjaaruha mu ne ay garabam nag ad durru wal yaqut ay garab ya fa nekk ña ko defaree wurusu durru ak wurusu yaqut mu ne ba fii nekk na si dex yooyu nag nahru ra'iqil maxtuum maanaam mooy li suñ borom bi tabaraka wa taala wax ni min ra'iqil maxtuum dex googu dex yooyu tamit ma nga sa biir àjjana qaala wax na taala yàlla mi kawe ne xitaamuhu miskun wa fi zaalika falyatanafasil mutanafisuuna maanaam xitaamuhu maanaam mooy seen saañ ya mooy saañ yi nga xam moom lañ saañee seen naanukaay yooyu mu ne misku la wa fi zaalika naka loolu nag falyatanafasil lañ ëppalante al mutanafisuuna way ëppalante kon lii dafay tegtal rek ni jar na nit ñi ëppalante si jëf lu baax ngir mën a am lii nag dañ koy wax nii rek si kaw waaye na mu mel loola nit ña fa nekk ñoom rek ñoo mën a xam na mu mel na mu mel yàlla bu mu ump nag waaye nag yàlla na yeex yàlla bu mu ump waaye nag yàlla na yeex moo wax ne li misli am kam nag xaasa yi fal ya amali na dollee jëf nag al aamilu na way jëfe kon lii nag dafay tegtal rek ni jaam bi la ko war rek mooy mu jéem a góorgóorlu si jëf lu baax ngir mën a dajale te lii kat teraanga la joo xamante ni suñu borom
ñam ka maanaam ñam ka xarool rek mooy ñi gëm yàlla te ragaloon ko rek tey jaamu suñ borom bi tabaaraka wa di jëf ju sell waaw di jëf ju sell ñooñu rek la ko suñ borom bi tabaaraka wa taala dencal teraanga la rek ñeel jullit yi wax ni wa min waraa saalika nekk na si ginnaaw loolu nag minal anhaari si ay dex maa la nga xamante ni laa wax si mëne su kaa takk adaduha seeni lim illa allahu ndara suñ borom bi tabaaraka wa taala kawe na mu wax ni nag ginnaaw dex yi ñu la wax yoo xamante ni mooy dex yi nekk maanaam biir àjjana dex la yoo xamante ni am na yeneen dex yu nekk si biir yoo xam kenn xamul seenub lim yàlla mi bindu jaam yi rek moom si jëm boppam moo xam seenub lim moo tax mën a wa fil xabar yi nekk na si xibaar ba nag an rasulillahi sallallahu jële nañ si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka yàlla dellu tedd nga ak wóolu mu ne anhu naka moom xaala wax na laylatu usriya maanaam mooy guddik riñaan ga guddi gi nga xamante ni si la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge maqama Ibrahim jëm baytil maqdis xam nga li tax suñ borom wax ni subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'u al basir sell ñel na yàlla mi xam moo riñaane ab jaamam jële ko maqama Ibrahim yóbbu ko baytul maqdis waaye jële ko baytul maqdis nag yóbbu ko ba si inda sidratul muntaha ak garab bu déem la gu nekk si kaw nga xamante ni boo dem suñu borom bu mosaan daan wax yonent yi foofu la leen di wax waaye Jibril ba mu ñëwee ba foofu yonent bi dafa wax Jibril ni ko nan dem Jibril ni ko fii de bu ma jigee lu toll ni sebre rek maanaam leeri suñu borom bi tabaaraka wa dina ma seeyal moo tax alxuraan di wax ni laa tudrikuhu doo leen jot nag al absaar a gis waaye nag waxu moom yàlla yudriku dana jot al absaar a gis waxu moom al latif mooy aji ñeewante ji al xabir mooy aji dañ ji dañuy wax maanaam mooy rëy ji mbir waaye dañ ji kumpo kon idraak ak tajalli bu ko suñ borom bi tabaaraka wa taala defee bët mënu ko gis tajalli mooy leeruk suñ borom bët attanu ko idraak mooy egsi ba peeg jëmmi suñ borom bi tabaaraka wa taala loolu tamit doomu aadama mënu ko yooyu nag benn bu si suñ borom bi tabaaraka wa taala def amul moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis maanaam suñ borom bi tabaaraka wa taala mu wax ni nag maqama Ibrahima mooy baytul maqdis foofu dafa am ñetti place dafa am li ñuy wax kanisatul xiyaam mooy église ba nga xamante ni foofa lañ waxoon ni foofa lañ sëlboo yonent yàlla Isa waaw waaye loolu suñ borom bi tabaaraka wa taala moo ko weddi wa ma salabuhu wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum dañoo wax ne dañ koo rey ñuy wax ne dañ koo sëlbu waaye defuñu si benn reyuñu ko sëlbu ko waaw moo tax ma ne wa innal lazina ixtalafu ñoom kat dañoo wute la fi sakkin seen loolu nga xamante moom dañuy sikki sàkk minhum ma lahum bihi min ilmin amuñu benn xam-xam boo xam ne dañ ci waaye nag dañoo njort rek ila sanni waaw dañoo njort rek moom waaye nag wa ma qataluhu yaqinan kenn rëyu ko waaw kenn maanaam rëyu ko waaw moom yonent yàlla Isa kenn rëyu ko bar rafahu llahu ilayhi wa kana allahu azizun hakim suñ borom daf kaa yëkkati moom yóbbu ko si asamaani ñaareel si waaw yóbbu ko si asamaani ñaareel si moom yonent yàlla Isa moo mbokkam ma di Yaxya kon da ngay gis ni kon yonent yàlla Isa kenn royu ko waaye barab ba sax nga xamante ne tamit ñoom la si siif yeeg am muy la ñuy wax maanaam mooy institut bañ defal Suleymaan ak muy haykal ak maanaam masamiru Daawuda waaw masamiru Daawuda tamit maa nga fa waaye nag jullit yi lañ fa am mooy al masjidul aqsa waaw jullit yi lañ fa am mooy al masjidul aqsa xeer wu weex la bu fa nekkoon nga xamante ni boolem suñu borom yonent yëpp foofu la leen di reñaane jël maanaam yóbbu leen si asamaani juróom-ñaar waaw foofu la leen di reñaane yóbbu leen si asamaani juróom-ñaar waaw suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ba mu ñëwee boolem yonent yëpp 124 000 prophètes yëpp fekk na leen fa mu jiite leen moom si ñoom daal di génn nag foofu sax lañ ko joxe diine islam ndax foofu la Jibril alayhi salaatu wa salaam andi ñaari kopp soow benn bi sàngara les la benn bi soow mu jël bi soow bi naan ko suñu borom wax ko ni ko sa xeet bi wàcc nañ si moom diine fitra fa mu wàcce ko li diina anifan
fitratallahi allati fatara an-nasa alayha la tabdila li xalqillahi zalika diinul qayyim walakin aksara an-naasi laa ya'lamuun. waaw diine fitra muy diine islam moom foofu la ko jotee. foofu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak Jibril alayhi salaatu wa salaam di xott si leer yi asamaan bu njëkk si jasa toppaat loolu taxu ñoo jóg ba si maanaam juróom-ñaareelu asamaan bi waaw ba si juróom-ñaareelu maanaam asamaan ji mais asamaan si nga xam ne mooy si mujj nga xamante ni ba ñu àggee ba si indi Sëriñ Muntaxa nag Jibril foofu la yam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom moo xott leer yi ba àgg fa suñu borom bëgg mu toog fa mu jox ko yëkkati sëriñ ci julli daal di ko koy jox. kon moo tax ma wax ni xaala wax na laylatu usriya maanaam mooy guddig riñaan ga biya si moom yonent bi sallallahu alayhi ila samaa'i mu bàyyi ko jëm asamaan waaye nag urida gaare lef naka ala jamiihil jinaan si mbooleem àjjana yëpp guddig laylatu al isra wal mihraj mbooleem àjjana yëpp suñu borom bi tabaraka wa taala wan na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wan na ko safara wan na ko àjjana wan na ko fa sax baytul ma'mur toll si juróom-ñaar fukki junni malaaka bis bi yàlla sàkk dinañ ko wër te ña koy wër du bokk ak ëllëgee ña koy wër kon malaaka yi kenn xamul nañu toll wan na ko fa tamit nit ñi nga xamante ne seen biir la ñuy doxe mooy ñi nga xamante ne dañuy jëfandikoo riba wan na ko fa ñoo xamante ni seen bol yi lañ ubbi waaye di sànni ay mel ni xeer muy jaar seen ron suuf si mu xamal ko ñii kat mooy ñi daan jëfandikoo alali jirim yi wan na ko foofu tamit wax dëgg yàlla li ñuy wax ay soxna yoo xamante ni dañoo taw yi seen wendi jutal leen encore ne mu ne ko mooy ñi amoon borom kër ba noppi wëlbati ko di mooy seen borom kër wan na ko foofu tamit ay góor ñoo xamante mooy ñi nga xam dañ leen a andil yàpp boota boor bu set wécc ak meddi ñu jëfandikoo meddi ma bañ ko laajee daf ka xamal ni que ñii kat mooy ñi nga xamante ni dañoo am seeni soxna ba noppi wëlbati ko di mooy seeni soxna wan na ko foo xamante ni tamit ñoo xamante dañuy ji si saase jebbi si saase góob si saase jëriñoo si saase mu nekk ñii kat mooy ñi nga xamante ni dañuy daan dépassé seen alal si yoonu yàlla kon foofu suñu borom wan na fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bëri lépp la ko wan waaw am bu ko dara moo tax mu wax ni guddik maanaam laylatu usriya si la maanaam suñu borom wane woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaaral ko nag mbooleem àjjana yëpp mu ne fara aytu fiha arbaa anhaarin sa la gisa nag moom si jëm boppam ñeenti dex nahru min maa'in wan na ko dex goo xamante ni dexuk ndox la maanaam xayra asin dul nag goo xamante dafa nëx dex goo xamante ne dafa set wécc ndox ma waaye nag nëxul waaye nag wa anhaarun min labanin wan na ko foofu tamit dexuk soow lam yataxayyar ta'muhu maanaam mooy dex goo xamante ni cafkaam soppikuwul waaw lam yataxayyar soppikuwul ta'muhu cafkaam ga waaw ta'muhu cafkaam ga wa anhaarun min xamratin lassatin lisaaribiina maanaam wan na ko foofu tamit dex goo xamante mooy dexuk sàngara gu neex ñeel way naan ñi mooy ñi nga xam ne koy jëfandikoo wa anhaarun min asalin musafan wan na ko foofu tamit maanaam dexuk li ñuy wax maanaam mooy dexuk lem waaw dexuk lem boo xamante ni sëñ bi jaxasewuñ ko maanaam wan na ko foofu xaala wax na annabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qultu li jibril mu daal di wax jibril yaa jibril yow jibril min ayna tajiu mu ne ko ana maanaam dex yi fu muy maanaam fan la jógee mu ne haasihi al anhaar mu ne ko yii la dex nag wa ila ayna tasar ak fan la jëm xaala jibril alayhi salaatu wasalaam daal di koy wax ni ko yow Muhammad tazhabu ila xawdil kawsar mu ne ko nag ma nga jëm sa déeg boobu nga xamante ni moom la ñuy wax déegub kawsar nga xamante mooy sa mbalka mi nga xamante ni moom la suñu borom bi tabaraka wa taala cërale nga xamante ni ëllëg ku si naan ku nekk rek maanaam dootoo marati mukk mu ne wa amma nag ndaal la nga xamante ne ana man fala adri xawma min ayna tajiw
maanaam fan lay maanaam dikkee fas al rabbuka Jibril nag ni ko nag laaj ka sa borom bi ka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laajee borom yu allimuka mu daal di koy xamal wax ni Jibril alayhi salaatu wasalaam maanaam daal di koy xamal ni ko nag dex yi mi ngi bawe koo maanaam dex yi mi ngi jëm Kawsara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bi mu ko waxee Jibril daf kaa laaj ni ko laajal sa borom mu wan la maanaam fan lay bawi koo ak fan la jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mu daal di laaj suñ borom wan ko waaye mu daal di woo suñ borom daal di yabal nag mel na malaaka mu ñëw ñëwee si saas rek fa sallama ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dafa daal di nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxaale yaa Muhammad yow Muhammad daal di koy nuyu mu ne ko ahmid aynayka mooy gëmmal say bët qaala fa xamattu aynaya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di gëmm ay bëtam suma xaala lii iftah aynayka mu daal di koy wax nag ni ko bu mu gëmee ay bëtam mu jekk-jekk ni ko dellu waxat ko ni ko nag xippil say bët qaala faftaatu mu daal di xippi ay bëtam fa isa ana mu ne amuma lu dul nag inda sajaratin gis genn garab goo xamante ni wala aytu xubbatan garab googu benn xubba moo sa nekk benn xubba mooy lu mel ni saari sooroor rek mun durrati bayda ña ngi ko tabaxee wurusu li ñuy wax maanaam mooy durru bayda mooy wurusu woo xamante ni durru bayda mooy dafa weex wala xana ko moom nag baabaani garab ga am na ñaari bunt mi yaaquutun ñu ngi ko defaree maanaam bunte wurusu yaaquut ahmar woo xamante ni dafa xonq waaye nag wa xuflul baabayni maanaam mooy xutba boobu nga xamante ni ñaari buntu la min sahabin ña ngi ko defaree wurusu maanaam xamra wurus woo xamante ni moom tamit dafa xonq wala wa anna jami'a ma mu ne fi dunya min al-jinn mu ne bu fekkonte ne dañoo boole mbooleem li nekk si àdduna mooy jinne ak doomu aadama waaye nag wudi'u ala tilka al-xubba ñu daal di leen di teg sa kaw xutba boobu la kaanu misla ta'iri jaalisin dañuy mel ni ki picc moo xamante ni dafa toog maanaam si kaw aw doj gis nga ko kon dafay mel ni picc moo xamante ni dafa toog si kaw aw doj kon xubba ba nu mu toll kenn xamul nu mu doon waaw foo ko jabalin mu ne fara aytu haasihi al-anhaar ma daal di gis nag yi la dex arbaatu tajri min taxti haasihi al-qubbati maanaam mu daal di gis maanaam dex yooyu di daw ndox ma di wal di daw si suufu maanaam bi la xutba waaye nag falama aradtu an arjiha bi ma bëggee nag may dellu xaala mu daal di ma wax lii ñeel almalaku malaaka ma ni ma lima ana lu tax laa tadxulu fii xubbati mu ne ko ana lu tax yow sa jëm bopp maanaam doo dugg si biir xubba bi xultu lahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy ba kayfa adxulu naka laay duggee wa ala baabiha fi buntu yooyu xubbatu mooy si buntu xubboon fa xaala mu daal di wax lii ñeel ma iftah ubbil xultu mu daal di wax loolu ni kayfa aftahu naka laay ubbee malaaka mi ni ko ubbil buntu yi yonent bi ni ko man kat nan laay ubbee buntu yooyu walaysa lii te diyet man miftaaxun may amee caabi mu daal di koy wax ni ko ubbil buntu yi yonent bi ni ko nan laa koy ubbee te yoruma caabi waaw caabi maanaam caabi xaala lii mu daal di koy wax ni ko fii yadika maanaam caabi yi mi ngi si sa loxo mu daal di koy wax ni ko caabi yi mi ngi si sa loxo xultu lahu ayna miftaax mu ne ko ana fan la nekk xaala miftaaxu mu ne ko bismillah mu ne ko nag ab caabim mooy nga wax bismillahi rahmaani rahim bi mu waxee bismillahi rahmaani rahim si saasa rek dafa daal di ubbu xaala mu daal di wax fa lamma danaw mu ne ko jigasil minal xubi si xuboo nag waxultu mu daal di wax bismillahi rahmaani rahim bi mu waxee bismillahi rahmaani rahim si saasa nag iftataha al xuflu si saasa rek dafa daal di ubbu maanaam mooy xubba bi wa daxaltu al xubbata yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dugg nag si biir xubba ba xaalam wax li ñaan ma saalika naka noonu almalaku malaaka ma daal di wax ak man ni ma hal raaytu ya Muhammad yow Muhammad ndax maanaam gis nga lii waaw hal raaytu ndax gis nga yow ya Muhammad xultu Muhammad daal di ko wax naam waaw gis naa ne ko xaala wax ne lii ñeel ma intalix maanaam mooy
maanaam demaatal saaniyat maanaam mooy buntub ñaareel ba ilaa amaamika dem si njëg maanaam mooy sa kanam rek sa ginnaaw rek mu ne fala man talaxa bi nga xamante ni maanaam dem na raaytu gis naa maktuban muy li ñu bind ala arbaatin si ala arbaat arkaamil xubbati maanaam si ñeenti maanaam koñu xubba bi gis naa si ñu bind si bismillahi rahmaani rahim waaw benn bis nekk de am luñ ci bind mu ne raaytu gis naa nag naarul maay gis naa dexuk ndox ga yaxruju ñu bind si yaxruju ñu maanaam muy génne min maa in si ndox moomu nag ña nga sa binde bismillahi rahmaani rahim waaw maanaam mooy bismi gi jëmmi bismi gi maanaam miim googu moom lañ maanaam moom lañ ci bind waaw yaxruju muy génne min maa in maanaam tukkee si miimuk bismillahi rahmaani rahim gi miimuk bismillahi rahmaani rahim gis na ndox mi di génn si miimuk bismillahi rahmaani rahim gi kon ma ngay xellee si maanaam miimuk bismillahi rahmaani rahim moo xam ne wana alu laban gis naa dexuk soow gi yaxruju minha illahi mi ngi sottee si alkubeer gi nekk si allahu mi ngi maanaam fala dexuk soow gi di bawi ko moom si jëmbam wana alul xamri yaxruju min miimi rahman mu ne dexuk sàngara gi mi ngi bawi ko si miimub rahman maanaam mooy miim gi nga xam moo nekk si rahman miim googu dexuk sàngara gi foofu lay sottee wana alul asali maanaam dexuk lem gi yaxruju min miimi rahim gis na maanaam dexuk maanaam lem gi muy bawi ko si miimu rahim di mujj maanaam fa alimtu nag ma daal di xam nag anna asla hasihi anhaar naka cosaanu lii la dex arbaati ya di ñeent minal basmalati mi ngi bawi ko si bismillahi rahmaani rahim moo tax suñ borom bi tabaraka wa taala wax xaala wax na allahu yàlla taala ko ne yaa Muhammad yow Muhammad man yaskuru ni koo xamante ni mi ngi may tudd bi hasil asma si yire tur min ummatika si sa xeet bi bi xalbin xaalisin maanaam si xol boo xamante ni xol bu sell la wa huwa ta moom xawluka ma ngay wax bismillahi rahmaani rahim saqaytuhu dinaa ka nandal min hasihi anhaari si yi la dex arbaati yi ñeent kon da ngay gis ni bismillahi rahmaani rahim gis nga njëriñ lim amee rawatina nag kon ñun nga xamante ni alxamis jotut ñu def ko ngir ñaanal way faatuñu kon bismillahi rahmaani rahim dafa rëy gis nga kon ñeenti dex yépp mi ngi ubbi ko si baatu bismillahi rahmaani rahim muy miim gu njëkk gi si bismillah alkubeer gi si topp si allahu gi miim gu topp si rahman miim gu mujj si rahim maanaam mbooleem ñeenti dex yépp si lay bawi ko di sotti waaye li si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax suñ borom wax ko mooy li ëpp solo mooy képp koo xam ne yaa ngi may maanaam di ma fàttaliku di ma si tudd si yi la tur si sa xeet bi si xol boo xamante ne xol bu laab bu sell te di ko wax muy bismillah ram mooy dinaa la sax nandal bu ëllëgee si yooyu dex muy ñeenti dex yooyu kon yal nañu yàlla defal dégg ak topp waaye suñ borom fayal ñu sëriñ bi ndax lii lépp rek nag wax dëgg yàlla lu metti li si sëriñ bi daj mu doog di mel ni waaye nag damay wax ne li sëriñ bi laal ak lu mu laalul rek mënuñoo yem waaw ndax Sëriñ Tuubaa day kenn mboolem gaa yi baax yi ay jàmbar la waaye Sëriñ Tuubaa lu mu xas laal loola du yemut ak dara waaw du yemut ak dara ndax ak jasay war jam koy jox ba maanaam ba noppi nag bàyyi sa njariñ loo xamante ni ku ko jëfandikoo da nga dajal njariñ loola moo néew a gis nag kon yàlla ñu suñu borom fayal Sëriñ Tuubaa bu baax a baax waaye def ñu dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa yu Sëriñ Tuubaa nanga suñu taalibe suñu yëngu suñu daal suñu faatu suñu dekk suñu lépp yàlla ba mu gën mbirum sëriñ bi lépp lu ñu am yàlla nañ am Sëriñ Tuubaa lépp lu ñu ñàkk yàlla nañ def ak Sëriñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.